wallaay Azim Ousmane Sonko day gis Ousmane chaque jour nga yey leen lii moo la dialogue bi dem toog ci dialogue bi taxaw naan ñu ñaan la mandat comme si c'était yow yaa ko moom. mandat boo leen bëggee da ngeen koy ñaan ma ne leen jël leen soo leen bëggee waaye si njëkk nag si njëkk de. moomu la ka den la ko dénk lan la ñoo def si njëkka yow yaa taxawoon fii 2011 ne Abdoulaye Wade du amul droit def troisième mandat nga nodd ko fépp yuuxu ko fépp musicien yi boobu jàppale la si yàlla def Abdoulaye Wade forcé sénégalais yëpp punir ko dem ñëw jàppale la nga falu def sa référendum ñu voté ko assemblée nationale mu jàll nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs nga wax ka ay yoon yow nga ñëw taxaw tey ne ñu ñaan la mandat yow mandat lan moo tax ñu di la ñaan mandat lan moo tax ñu di la ñaan mandat te ñu jox la ko te ñu dénk la ko li nga moom mën nañ la kaa ñaan mais mandat bi moomu la ko benn la ko ñaan njëkk duñ ko def si njëkk duñ ko def parce que ñu yëf la da la ko dénk mbaa ñu bëggee jaay doole nag ñu riposté waaw di defoon ngeen ko 2011 le peuple est souverain de le peuple est souverain président kese nga doo leneen voilà le peuple est souverain peuple bi ñoo la may doole ba nga falu te li si kanam rawuli bët waxoon na ma leen ne leen combat bi du affaire Ousmane Sonko bi la éliminé ñaar la ak 3e mandat bi te incha allah doo bokk bu soobee suñu borom doo bokk.